si sama kanamu jëkkër pour la première fois mu xool ma di reetaan yoo xamante ne pare ne ma yow de comme góor amoo benn forme léegi nag nee na bëggatul sëy ak man maa ngi am 22 ans bi ma amee 12 ans ba léegi ibaadu laa suñu kër nekk ibaadu ou pas nekkatul sax choix loo xamante ne dafa naturel si ñun la ndax sam papa mooy jàngale alxuraan si koñ bi te it bëgg bi mu bëgg diineem ñëpp xamal nañ ko donc si noonu si ñun boo gisee mbaax rek dangay solu nekk ibaadu man nag bi ma amee 12 ans ba léegi maa ngi nekk ibaadu à l'âge de 19 ans sam papa njëkkoon na bëgg ma maye ma bañ ma ne ko man lu ma sëyul ak ku ma bëggul sama yaay jàppale ma si choix boobu sam papa bàyyi mu sedd après ça ma gis ku ma doy ma présenté ko samay waajur waaye bi ma ko présenté sam papa daf ne ko bu fekkee bëgg nga ko damay def enquête ci sa famille buñ ma doyee nga yónnee ñu maye ma par la suite sam papa woo ma ne ma sa waaji waaw ku baax la wax ko mu yónnee si noonu ma wax ko moom tamit mu yónnee ñu maye ñu ñun nag mosul ñoo sekk benn yoon même bisu sax duñ ko defante biñ ma mayee ma dem sëyi sama nuit de noces ma summeeku sama jëkkër toj tere dama góob góor mu metti ma woon loolu dama jooy bés boobu bay bëggati après mu baala ma ak ñu sekk pour la première fois instant yi defuma sax 2 mois de relation sama jëkkër nee na safuma ko jigéen dafa bëgg ñu divorcer ma soxla woon ay conseil